bismillaahi maa ngi sant yàlla sant yeneen ba wayte bu Maam Balla. soxna Faty Mbacke. soxna Faty Mbacke di doomi BOROM-SAM ak soxna Astou Ngom di caatum BOROM-SAM mi ngi gane àdduna ci atum 1921 ca Mbacke Bawal mu niru woon lool it baayam ba magi Mbacke ya xamoon BOROM-SAM ku ko ci masaan gis xelam day dem ci BOROM-SAM ku wattu alxuraan la woon te fonkoon ko lool daan wéetal yàlla lu bari rawatina ginnaaw tàkkusaani àjjuma wax nañu ne kurusu junniy per ci moom lañu ko njëkk a gis mu fonkoon ay kilifaam rawatina ñi mu bokkal BOROM-SAM mi ngi fi bàyyi ko ci weeru décembre ci atum 2007 ñu denc ko ci wetu ay magam Serigne Makhtar Awa Gueye ak Serigne Cheikh Penda ak njabootam ñu gën ci ràññee Serigne Khadim Mbacke conférencier Serigne Cheikh Niang Serigne Sam Niang ak Serigne Bare Niang